fay ndogo police ak gendarmerie amul woon dañuy jàpp borom réew bañ fay ndogo ah yéen waxi dof rek ngeen may yónni. sama benn waaye damaa yónnee benn vidéo léegi na ma Abdou Nguer la seetaan nee na mooy mu ne bu police ak gendarmerie amul woon buntu cybercriminalité biñ ndogoo keroog duñ fa ndogoo ma ne ko wax na dëgg ndax bu police ak gendarmerie amul woon duñ jàpp borom réew mi bañ fay dem di fa ndogoo déedéet duñ fa ndogoo ñun duulkat bu pauvre déranger wuñu duulkat bu yor sax faale wuñu ko waxuma laa duulkat bu pauvre ca ndey ak ci baay boobu duulkat lu muy wàññi ñun ndogu nañ fa ba pare jeex na ku may envoyé xam nga loo may envoyé lu Sonko wax ba Jomaay ba ministre yi ba directeur yi saa Michel taal na dëkk sàngam courant nga yónnee ma Cheikh Tidiane Dièye yóbbu na fii ndox nga yónnee ma Sonko dem na Koupentoum dégg nga procès yeen fa teg ca mbay maag napp ga ak càmm ga nga yónnee ma Sonko lii la sañse comme sañse bii nga yónnee ma yii lay xaar de maa ngi ceeb bi nu wàññi ak diw gi ak suukar si pomme de terre bi na jarañ sunu kaw lànk ne nii ne tabaski géeg ba korte du ma fi jógee ci yooyu la ne de mbégte yooyu lañ ne de courant bi nu wàññi ci lañ nekk fëriñ bi de ñun duulkat bu yori milliard sax faale wuñ ko waxuma la ak fenkat bu pauvre bu leen ma envoyé fenkat yu pauvre yii fenkat yu pauvre yi bu leen ma ko envoyé ngeen am Abdou Nguer ay kan fenkat bu pauvre ci ndey ak ci bàyyi kooku ay fenam daa jël envoyé gor ku mel ne man nga xëy da ba réew ma soxlaa laa jug teg jeexal waaye di nag joxu leen ma sama wàcc waay joxu leen ma sama wàcc waay moytu leen fenkat yu pauvre yi da ngeen di pauvre de cim man damay naw leen ñun ñu ndogu foofu ba dem nga toog sa plateau daan bu doon police gendarmerie duñ fa ndogo nuñ fay ndogo police ak gendarmerie amul woon dañuy jàpp borom réew bañ fay ndogo yéen waxi dof rek ngeen may yónni